dikkati na ba ñu nee nañu wàññi njëkk yi day moom président Macky Sall dafa ne nañu consommer local tribune yéene kaay ne lëkkaloo nañ waxtaan nañu consommer local waaye balaa ñoo consommer local nañu produire local yéene kaay bi dee média bi de te ba muy wax loolu moom président Macky Sall waree na dëgg ne amul saafara ci njëkk yi nga xam ni daal dinañuy cher ba daal di jéggi dayoo moom gouvernement bu Sénégal yéene kaay bi ne ma saafara gi mbaa du ko njëkkee ci ñoom daal di wàññi nag anam mu cher wi nga xam ni moom gouvernement gi ci boppam noonu lay dundee ay ministre yu sakkan lool ku ci nekk nag ci ñoom am privilège yoo xam ni maar day taali yéene kaay bi ne ma digle ca ngaay balaa ngaa sangu moom gouvernement bu Sénégal na xoolaat boppam wàññi train de vie am Zakaria Coulibaly ci yéene kaay bi ne ma tegal foofu sa loxo dafa mel ni nag dénduk Afrique ku ci nekk dafa jàpp ne moo gën moroomam Zakaria ni coup d'état yi léegi tax a bëri ci Afrique da ngay jàpp ni sa morom dafa échec ci wàllu politique yow nag nga daal di jël bureau bu neex daal di ca faax am climatiseur nga jàpp ne yaa ngi xeexal sa askan sa bopp ngay xeexal l'indépendant yéene kaay ne ma Burkina Faso day CEDEAO ma ngay rafetlu nag anam bu baax wi nga xam ne réglé dañu fa crise gii tribune yéene kaay ne ma Sénégal a ngi ciy crise ñëwal ay milliards ak i milliards ñi ngi koy investir ngir nag def ko ci institution yoo xam ne lekk suñu alal ñun askan wi dong la jariñu leen waxtu woowu askan waa ngi ci coono goo xam ne mën nañ su ko naatable l'indépendant yéene kaay ne ma cadre Pastef fi day ña ngi cay jéem a wut saafara le vrai journal ne ma njëg yu cher yii may sa baabu ne investissement sociaux de base moo ko fi tàqaleeg ñun docteur Mor Gassama daal di xam le ni yeey jóge bitim réew di jaar suñu port bi faw nu wàññi ko suñu bëggee nag ndikki ci boppam mën a wàññeeku Momar Ndaw asko sen ne faw ñu dem ci homologation prix de waaye tam contrôle yi ñu daal di koy gën a taral lu ko mooy laa la wax njëkk yi du mën a weesu fii mu ne laas yéene kaay ne ma Abdou Karim Fofana ministre day ma ngay menacé ña nga xam ne nag dañuy jaaye la leen neex Abdou Karim Fofana ne lii day takk Le Soleil yéene kaay ne boobu njàng meeg njàngale mi day la ñu war a wax ndax l'école bi nag day fa nekk ci yoonu ubbi lee fa yéene kaay ne ma ubbi tey jàng tey day boo moytul du am Abdoulaye Ndoye bukki semsi day bari na ci abri provisoire yoo xam ne saa si tembe moo nekk ci réew mi loolu nag faw nu joyanti ko ngir njàng mi mën a ñoŋ saa si tembe moom Abdoulaye Ndoye ne am nañ ci l'école yoo xam ne na mu màggetee daal dinay jéggi dayoo am na ci l'école yoo xam ne saa si tembe mi ngi ci ndox ba fees dell kon ubbi tey jàng tey mënta am na ci l'école yoo xam ni ba nii amuñu ndox ba nii amuñu ay gaanuwaay ba nii amuñu bërëbu fajukaay am na ci l'école yu ami bibliothèque yoo xam ne tabax kese la amul dara Cheikh Mbow ko si def ne la manqué kay dafa daal di bari sax ndax jàngalekat yi rek boo ko doon xayma ci réewum Sénégal ñeent fukk ak juróomi junni ci jàngalekat manqué nañu te faaw ñu yemale nag daara yi buñ bëggee njàng mi kawe Le Soleil yéene kaay na njàng mu manqué moom day dara waralu ko lu dul jàngalekat yu bari yoo xam ne daal di nañuy bàyyi bés bi le jour daal di dikkaat ci njàng meeg njàngale mi daal di xam ne nag jàngalekat yi manqué nañu table banc manqué nañu salle de classe manqué nañu fii ci Ndakaaru rek lu toll ci téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci l'école mi ngi ci biir ndox mi tey jii ñu war a doon rentrée boo xam ne perturbé na abri provisoire yéene kaay bi ne ma lu toll ci junni juróom benn téeméer ak ñeent ci salle de classe saa si tembe moom la ñu daal di taxawal ci ay abri yoo xam ne toll nañ ci juróomi junni ñetti téeméer juróom benn fukk ak juróom-ñeent ci 2018 téeméer boo jël ci budget bi juróom-ñetti fukk yi salaire lañ ko jagleel téeméer boo jël ñaar bu tegu slëf ñu jagleel ko investissement njàng mi ñongul ci réewum Sénégal te tey lay tàmbali tribune yéene kaay ne ma cité Tobago sinistre yaa ngay woo président Macky Sall mu ñëw wallu leen booba le quotidien ne ma octobre rose dañ ci daal di tàbbi ci woppu cancer goo xam ne saa si tembe day gën di jëm kanam rek ci réewum Sénégal ak i ñàkk goo xam ni maa day taali fee ca dalal jàmm radiothérapie ba benn ba dafa paan docteur Marie Khemesse te ñi ngi séentu fii ak 2030 ñay faatu ci woppu cancer gi dem ba yegg téeméer boo jël ñeen fukk ya yéene kaay bi ne ma ñi ngi waaj jàmm yi waaye Tiwaawoon ak Medina Baye jafe-jafe assainissement la ñu am tribune yéene kaay ne ma Sénégal kay jafe-jafey tali la ñu am te moo ne day feera bi nga xam ne financement bu entretien routier bi moom lañ ko jox xam le na ni lu toll ci ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards mobilisé nañ ko 2012 jàpp 2022 yéene kaay bi ne ma aljuma ji passé ñi ngi doon xam le nag milliard bi dugg ci feera fu mu jëm waa feera de tribune kaay tontu laa ngi atu yàlla sàkk nag ci entretien routier yi ñeent fukk ak juróomi milliards dina ci dem yéene kaay bi ne ma la ñuy mobiliser ci milliards lu mu bari Ageroute ci boppam lañ koy jébbal ngir liggéey bi mën a ñoŋ ci wàllu entretien routier yi Walf Quotidien ne ma boobu politique daal dina yëngu ci réew mi Benno Bokk Yaakaar ña nga jël épée ba nag teg ko ci ndoddug Mimi Touré ngir mu able maître Omar Youm ci l'Indépendant yéene kaay ne Mimi Touré ci boppam moo war a able Tribune yéene kaay jox kàddu Mimi Touré mu xamal maître Omar Youm ne ko la nga war a def te am courage yu def ko mooy ne président Macky Sall mii mu may ñoŋ ñetteel bi mandat moom laas yéene kaay jox kàddu Abdoulaye Daouda Diallo ne ñetteel bi mandat boobee dogal bu ci président Macky Sall jël ànd naa ceeg moom Les Échos yéene kaay ne ma gaayaa ngi ci politique de Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay xamle ni nag ma nga ak Macky tey ak ëllëg Les Échos ne ma boobu Amadou Ba ma nga takkuwaat ngir nag Ndakaaru tege seen loxo ñoom Benno Bokk Yaakaar Walf Quotidien ne ma Benno koy seen xeex gën a jàmp saa si tembe mooy dàq Mimi Touré Assemblée nationale L'Enquête Quotidien ne ma beneen xeex a ngi nii de coowal Ousmane Sonko Adji Sarr li dana ubbikuwaat du yàgg dara yéene kaay bi ne ma
daañu déglu njiital Pastef nte nag nguur gi ci boppam xamle na ni nag fitna dina am ci réewum Sénégal moo tax force de défense et de sécurité daal di dañ leen di mobilisation bu doy waar ci plan ba nga xam ni noonee lañ fas yéene xeexe yi daanu ko jébbal autorité yi nu mu gën a gaawe l'observateur ne ma ci coowal passeport diplomatique beeg trafic bi procureur bi daal dinay woo Mahmoud Saleh waaye tam chef bu protocole bu présidence de la république ngir ñu ñëw ca baar ba l'exclusive yéene kaay ne ma loo ci manti déggit gars yi daal chantage la ñuy doxal Abdoulaye Baldé wax na ban jox ko apix moom libération yéene kaay ne ma doomu Mariama Sarr dawal sans père bi ba fël nit yéene kaay bi ne ma gannaaw coow li bam ca baree dañu koo jëli woon waaye tam daal dinañu koy libéré waat woo ko ci convocation gannaaw pression yu métti yoo xam ni daal dinay tegu ci ndoddug ña ko téye woon yéene kaay bi ne ma doomu Mariama Sarr bi yorul permis daal dina yàq wotoog présidence ba mu doon dawal rax ci dolli na fel nit fel gu doy waar yéene kaay bi ne ma coow laa ngi tës laa ngi muy tabaxum nag l'hôpital Le Dantec marché yaa ma neex la boo xam ne juróom-ñeent fukki milliards ak ñaar la ñu daal di forcé nag daal di koy jébbale direction centrale des marchés publics daal dinay bañ boobule marché waaye boo moytul nag tojante mag dina ca am ba marché boobee tàbbi ci loxol ñii turbine yéene kaay ne ma tës baa ngi daaneelal ab nappkat moo doon séq ak koo xam ne day jaay boppam kay jaay boppam sonn nappkat bi ne ko faaw nga may ma beneen ba mu lànkee ci jamante paaka la ñu mujjee ak lu mën a am mbokk yi nan ñaan yàlla yendoog jàmm